ñu ngi ci àjjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai atum 2024 jamono yii ñu ngi waajal nawet bi ci loolee kii di Babacar Cissé Pakala FM Nganda jaar na fi di yëngu ci wàllu gerte gi jiw weeg engrais yeeg yu ñu mel waaye dañuy dem ne coow rek dem ba Casamance ca wetu Sédhiou ba fekki fa Alhaji Mbaye xaritu Keba Diagne sanc Madi Mbaye Alhaji Mbaye ñu ngi lay nuyu. salaam siyaare na la fay nañ la bu baax. Alhaji Mbaye ñu am mbégte di la dalal fii ci Dembi Réew mi barki démb émission bi fi jaar yaakaar naa dégg nga ko muy émission Babacar Cissé bi ñu doon waxtaan ci wàllum njoxeem jiwu mi Alhaji laaj bi njëkk mooy ndax ci région Kolda bi saa si témbe jot ngeen jiwu Kolda wala Sédhiou ci ban région ngeen. Sédhiou waaw ñu ci diggante Kolda ak Sédhiou parce que fi ñu dëkk ci la ñaari régions yi xaajoo. boo ko seetee sax da nga naan benn côté bi bu fekkoon ne lu ñu séparé la. benn côté bi Sédhiou la ndax am na benn yoon bu jaar ci digg dëkk bi dañ naan lii. moo bokkoon ci Kolda lii moo bokk ci Sédhiou donc kon. ñun fu ñu neexoon rek bokk mais borom dëkk bi moo choisiroon bokk fii. d' accord waaw yëpp benn la. d' accord laaj bi mooy gannaaw bu ngeen nekkee ci tool yi di ruuj saa si témbe ndax jiw séddaleem jiw mi commencé na ci seen boor. non Abdou Salam ñu ngi nuyu waa Dembi Réew mi yëpp. di leen wax ne ñu ngi ci ligne bi waaw bëgg a ànd ak yéen. waxtaan ak yéen. luñ ci jub rek nañu ko jëkkal xam ne ni mu demee la waaw Abdou Salam fi ñu toll nii moom. jiw bi maanaam dégg nañ rek présentation waa benn li ñëw fi. di. léegi benn fa ñëw. ci jiw woo xam ne war nañ koo séddale ngeen xolli ko tànn ko def ci aaju yëpp soog koy ji. waaw dans les normes kii yoon. normalement bu ma doon man la maa dogal dama naan moi le 15 mai war na fekk jiw yëpp disponible ak engrais bi. engrais tamit fan ngeen koy déggandee. dégguñ ci dara li ma ci déggee daal moo tax. bi ñu julli jumaa daal suñu borom dëkk ñëw ne wax ci jumaa ji ne léegi ñu koy fay impôt nag day fay impôt ndax sous-préfet dafa wax ne dañuy indi engrais bi ak jiw bi sama xaju ci magasin bi dañuy tabaxaat magasin. tey xam nga loolu tamit bokk ci local mën a nangu ndax tabax magasin fu ne nii fii balaa ngay joxe jiw bi ko defee xanaa ci biir nawet lañ koy def. wax dëgg yàlla Alaaji ndax gisuloo sax ne xilaat bi ñu bëri am faf sax dañoo waroon a dajale jiw wi rek mujjee ko bàyyi te jéem a xool sax nuñ ko defee ci engrais bi ndax séddale jiw wi baykat yu bëri comprendre wuñu daal lu waral baykat bi bay ba pare denc jiwum ñii diwaat beneen gerte naan la bii jiw la. xam nga Abdou Salam foofu di la jaajëfal dañ ci wax bu am solo surtout ni ko waxee Babacar Cissé da nga wax foofu kàddu bu am solo ma bàyyi ko xel sa dem ma yàgg wax loolu dama ne baykat koo xam ne lii ngay yëngu chaque année mu nekk sa àdduna ci nga ko war a def waroo toog def ci xaar nit baykat waruñ koy dencal jiw engrais bi xam ko liggéey moom lañu war a yaakaar ci kii mais au contraire même jiw bi ñu lay jox safarul baax dégg nga man bu doon man la jiw bi xaalis bi yëpp dañ koy soissonné def ko ci engrais bi bu doy ñu def ko ci ceeb bi moo ëpp njëriñ ñëpp jot ci waaye ay jox baykat jiw baykat boo xam ne nii sax nga ne bay mu nekk sa liggéey nga denc jiw nga xaar ku la jox jiw yow foogul baykat kooku moom fa ngay dimbale gaa yi rek. di fàttali ne Alaaji Mbaye baykat la ci sanc Madi Mbaye amit ay hectares yoo xam ne dana koy bay Alaaji Mbaye saa si témbe séddalin wi tamit ñu bëri dañu naan ñoom daal niñ koy séddalee ba ci engrais bi sax da ngay gis ñaar ak ñaar wala ñett ak ñett bokk ak xaajaloo loolu tamit day gënmal ne dafa doyul wala lu ñu war a indi ci baykat yi nga gis ne yegg si wut ci baykat yi. waaw Abdou Salam mooy ñàkk a doy gi dafa egsiwu ci baykat yi. parce que tamit dafa bëri secteur yu ci ne yoo xam ne xëy na ñu mënu koy wax fépp. waaye waaw. lépp nit mënu koy wax waaye dafa agsiwul moo tax même bu fekkoon ne doy sax lu doy yombut. waaye am na noo xam ne bu ko demee woon day ci gën a gis parce que Abdou Salam fekkee ñeme naa koy wax. dafa bëri du ma tudd tur mais dafa bëri responsable yu nekk ci biir yoo xam ne ñun bu ñuy séddalee dañuy am seen quota bopp yoo xam ne ñoom bayuñu. te bayuñu. waaw te ñu ne ko tëj bët ndax daaw fii man dugg naa ci magasin ñu ne lii diwoo ko moom lii diwoo ko moom lii diwoo ko mu wér ma ne kooku bu lekkee nga xalaat la. di. waaw. soo muy lu doy waar. jëf muy lu doy waar. Alaaji bu ñuy barase ko tuuti ci côté bi gis nañ daal ci télé bi yëf yi di défilé wu ci matériel boo xam ne bu jëm ci
jumtukaayu mbay la tey yow matériel boobu buñ ko tegoon sa loxo na la lii na dem ci baykat yi lan nga xalaat na noonu lañ ko war a mën a defee. Abdou Salam man su fekkoon ne gis nga même jiw engrais bi kese yooyu yëpp lépp loo xam ne fu ne man suñ ma ko joxoon fii luñ may xeeb dina àgg ci baykat yi xam nga li tax dafa am yenn opérateur yu ndaw yoo xam ne ni man bu ma suma xalaat ñi ma koo jox comme par exemple su fekkee yow yaa ngi nekk seen gox di jënd gerte tey ñu ne la joxeel engrais ñi xam ne ñooy xam nga ku nekk am nga ay client tey ñu ne la joxeel gerte ñi xam ne ñooy say client yi parce que yow xam nga ne client yi bu ñu amee sa avantage la kooku dama naan mu ëpp rendement ñi jox ko parce que ni ñuy séddalee opérateurs yi noonu bi ñu ko doon séddalee engrais bi dina gën a jege ci baykat yi naam duñ tekk mbugum waaye boobu mooy gën a jote ci baykat yi parce que day fekk ñoo xam ne xam nañ la te xam nañ ne jox nañ jiw te xam nañ ne yow yaa ngi ñoom yéen a daan jëflante ëllëg bu ñëwee rek ba bu rusul bënn il faut ñu jox la li nga moom buñ la joxul fukki waroon laa jox fukki dañ la jox juróom-ñett au moins. maanaam non dafa mel ni déggoo laaj bi ci matériel agricole maanaam jumtukaay yi ñuy bayee. matériel yi demee ni tracteur wala tracteur yeeg yooyu gis nañ daal muy ñu koy wane ci télé bi muy xalambaayu te li ci bëri baykat dégg rek lañ ciy am surtout ñuy bayum nawet mi loolee tey yow buñ la ko joxoon ngir nga séddale ko noo koy doxalee. waaw non loolu fu ne ni ñu ko doxam séddale su fekkee matul xam nga man maa ngi ci àll bi xam naa ñi ko mérité damay xool ñi ko mérité parce que tamit nag fii dugg na ci àll bu fekkee fukk la téeméeri nekk ko pour téeméeri nekk bi bu leen neexee man mën naa leen naa dajale si yoo xam ne ñoom ñoo koy bokk bu dee dañ koy jaay ñoom ñooy def seen saaru si parce que ñun loolu yoon nañ ko doon jéem a def bu ko defee dañoo def suñu saaru si te par exemple ñu ne koñ sàngam ñoom moom bi comme li ñuy defee compagnie ci dëkk bi rek dégg nga koñ sàngam ñoom moom mi maanaam traité bi ñoom ñëpp dañ ci bokk bay waaye lu mu bay ñoom ñëpp ñoo ko bokk di moom day duggaat ci dégg nga kenn saytu ko ci ñoom waaw bu doon man daal man loolu laa ci mos a xalaat parce que bu mënee dañ nag moo gën waaye bu mënta dañ ndax man commande naa ci ba tey waaye amaguma waaye bu mënta dañ nag xam nga joxe ci li déwee noonu mënta dañ ñëpp waaye man daal bu doon man loolu laa ci xalaat yaakaar ne dana mën a ñëpp dañ ci mën a jëriñoo fi mu ne nii boo duggee ci luuma yi ndax yaa ngi gis leen ci engrais yi même bu dee bu daaw ba nga gis ci marché yi dugub mboq gerte urée wala waaw tey kenn de mburum natt tey suma grand indi na récemment maa ngi koy wax gars yi fii sax moo koy wax rek nga ma woo mu ngi ñëw bi ay une heure ci guddi sartem mbaa moom otoom si rek déedéet sartem mbaa moom sartem oto la engrais la indi bu daaw 15 bi ak 610 waaw suma grand bi ñoo bokk benn bay mooy suma taw ba otoom bi yëmb la ñëw ci guddi andi na engrais sart na ba mu fees waaye nag waxtaan gu ma ci moom ba xam naka la xam naa en général moom bu kii wane dana may expliqué jël waaye xam naa bañ ci waxtaanagul waaye xaw ma gu ma lu mu demee nag waaye mu ngi sart taxaw ni ko nii wàcceegul fenn te camion la waaw camion la waaw loolu yéen biir dëkk bi yéen a koy jënd seen biir wala non waaye njëg gi du bokk dara njëg gi nga xam ne moom la gouvernement bi di jaayee engrais comme booba génn gi est-ce que alaaji mbay mi fi mu ne nii nga luye tool yi ni mu seeree jël jiw wi def ci liggéey nawet bi yëpp ndax ak surga yu jàpp surga juróom-benn fukki junne te muy lu normal ci juróom-benn weeri sax doyul waaye daal boo calculer lépp ndax jotul ñu soppi yëf yi xool nan la ñu def ba génn ci ndax baykat bu doon def comme ni ko Babacar Sy de waxee loo bay bind loo def bind bu nawet bi wàccee ñemew loo inventaire loolu it nag est-ce que gisuloo ci ñi def ci jéem ci xool it yeneen paxe. bu baax lu xat mu ne ma wax ca ma ne li nga wax ne c'est normal dama ne foofa du ma fa ànd yow c'est pas normal gis nga suñ ko ñaa fay juróom-ñaar fukki junne lu nekk ak méritam Abdou Salam mbay mi moo tolluwul foofa te ma yëgal leen ne surga ba nga fay juróom-ñaar fukki junne mu bayal la téeméeri junne it sa moyenne moo tax mu mën koo bay waaye du njàmbaar ak surga ba su ko mënoon du nawetaani waaw su ko mënoon du nawetaani ndax surga boo xam ne kër gam bayee ko bàyyi fa machine wala bàyyi fa jiw bàyyi fa ñëw taxaw bu ñëw taxaw rek nga jox ko moisi na ko demal ci àll bi wala ratu na ko kii ba demee du fa génnee fukki junne parce que kooka dafa nawet man sam fukki junne teg bàyyam wala kër fam ne bu ñëwee boo ko fayee ñeen fukki junne jar na donte ka d'accord naa ne mën na nekk àq mais nag buñ ko xeeb tamit parce que baykat bi yow mi ko fay xamula ko waaw
waaw xamula ko gi mooy boo comme li waa ji wax boo éventé rek da ngay xam ne béykat yi kat rek mais ay buy dajee moo ci am solo xamuloo ko de surga booy fayee ñaar fukki junne ak ñeent fukki junne waaw jëm ci kaw ku ne xam na ne baykat bi du lum am dafa dëbbal lu ñaan marchandise la jaay joxe jeex na xam nga dafa fekk ne waaye du bénéfice xam nga dafa fekk ne yow kenn mënoo ne ci kër gi mënoo ñàkk a béy parce que tool yi ngay jënd rek yow li ngay jënd tool wóor na ne mën nga ko ci ñàkk parce que am na benn waaye bu ma doon jaay benn tool dégg nga doo fukki junne lay ji mu ne ma fukki junne juróom ma ne ko mënuma ci fukki junne ñaata cunwaa 50 boîte la mu ne ma fukki junne juróom loolu ren sax yàgg na dégg nga ma ne ko mënuma ci fukki junne mu ne ma ma ne ko tool bi la mooy mu ne ma tool bi baax na ma ne ko la mooy def ba mën a am dara maa ko cee def waaye su fekkoon ne baax gi tool bi moo baax rek nga la ko mën a am kon doo ma ko jox nga toog tool bi jox la ko parce que tool boo xam ne yow yaa cee def engrais yaa cee def jiwu yaa koy bay ba mu set nga def ci la la war lu mu la mën a génne lit du tool baa ko génne mais yow yaa ko ci génne alaaji dañuy arrière tuuti ci engrais bi yéen nan ngeen koy séddalee foofee bu ñëwee bi nga xam ne moom la gouvernement bi daan joxe ci at yi ñu génn séddale bi nan la daan demee ndax ren maa ngi dégg ñu ne dañuy jël maa ngi dégg rumbandaat ndax déggu moom muy lu wéragum ne dañuy jël lii di arme bi mu jàppale leen ci séddale bi yéen nan ngeen daan defee séddale bi foofu ci jiw wala engrais bi waaw Abdou Salam waa xam na solo ñun moom daanaka jarul sax kii la fi ñëw donte que règlement la waaye pour wan ne rek ni ñun ñi ñu séddalee man gisuma ci kii bu bëri donte que du ko ñàkk nag waaye non maanaam ñàkk doy gi nga doon wax kay waaw xam naa ko waaw moom la danaa ñëw maanaam fu ne ni ñun ni ñu séddalee dañuy calcul sanci Madi Mbay am nañ nangami tool parce que ñun suñ dëkk mooy base boo xam ne li ñu wër yëpp suñ dëkk la ñuy jëlee léegi su préfet mooy bind ca kaw ne dëkk sangam ton comme li leen wër ci si kay mo rek li leen wër ak ci sonkoron bu ko defee bu ñëwee ñi deel calculaat dëkk bi ñun ñi ko fayee impôt lañ koy jëlee ñun dañ naan impôt bu ne duñ wax bopp de ñun par impôt lañ koy jëlee impôt bu ne nangami saako waaw impôt bi it am na lu mooy demee am na impôt yoo xam ne classe Mame Birane gi dañuy tappale parce que jël benn ñett ni dem de ko kii bu demee ba xaw a bu demee ba xaw a manqué dañuy wax ne impôt bi dalee ci nangam comme matut impôt bi dalee ci nangam jëm kaw moo da am nangami saako bi demee gën a suufee dem ne moo am nangami saako yaakaar naa xam nga li ma la bëgg a wax comme par exemple bu ñu bootaale yi am na ñu naan bootaale yi est-ce que jaru ko ku nekk demal sa bopp wala bootaale bi moom dafa gën a sakkan maanaam bootaale mooy lan maanaam yow mii comme ni la samal bi di bootaale noonu rek di la compter wala ci moom waaw maanaam comme par exemple mu ngi mel ni comme yow Mame Birane jël ay carré yow ak ëllëg si yow mu def leen ku ne carré waaw loolu am naa ko def naa ko parce que man damaa def carré defal Ndiaye Mbaye carré waaye ma ñaar yëpp laay jëlaale waaye bu fay jotee ñaar yëpp laa da fay yow yaay fayandoo yëpp pour am man maay fay yëpp man maa koy fay waaye moom laay jël nag ku ne suñu ma joxee ma ne ko seetal ma bu Ndiaye Mbaye mu seetal ma bu Ndiaye parce que ñun moom defuñ par bopp comme ni ma déggee Saloum ñun par kii carré rek la léegi ma dégg ñu ne buñ demee ba toll ci pay mi ba nga xam ne yëfi sës na pay boo fayut impôt doo am engrais am na ci yoo xam ne yenn ci borom dëkk yi comme Alaaji Mbay moom tappalekat la nanguut a fay impôt daf koy fayaaleel day fayaaleel Alaaji Mbay ba pare ndax mu mën a dem jël waaye nag bu jël jiw woo jotee au lieu Alaaji Mbay jël ko mais moom moo koy jël loolu nan la mën a nekkee. waaw déedéet xam nga ni ñuy def tey par exemple su fekkee man am naa carré su ma carré jot na ca fayuma impôt damay ñëw nga def sama waaye ma ne la Abdou Salam nga may la man de xaw ma xaalis même boo fay impôt sax wala nga fay impôt dama la naan man de Abdou Salam su ma carré bi dee juróomi saako la ñaari façon nag la dama la naan léegi bu fekkee saako bi ñaari junni nga koy génnee waaye su ko génnee tegal ma ci saako bu ne 1000 francs su la arrangé wul am na nu gën a nekk sa waaye nga ne ko léegi garaaw demal nga génnee ko jël léegi nag yaay xool su la arrangé loolu moom am na fi ndax dañ ma koy defal wax dëgg yàlla dëgg am na ñoo moom dañuy ñëw jox ma ma génne mais nag léegoo leen ma génne sax nga leen su fekkee man ngi naa mën naa laa muñal génn soo ma delloo jël ko maanaam mu boot sa ginnaaw nga jàppale ko mu génne ji ko waaw ma jàppale ko mu génne ko su amee delloo ma su fekkee ne daf ne man sa am wala gàntal wala moom doy na ma da ko utiliser suma bos léegi nag mu ne soo ko génnee tegal ma ci nangam ma génne ko bu dee am 1000 francs la mu wax ma tegal ko alaaji loolu tamit du ndeysaanam lu wala du réelu ci baykat bi nga xam ne day bay ba nawet wàcc lempo bi ñu ne la bopp bu ne 1000 francs la
yéen a bopp ne 600 ñun fii. voilà bopp bu ne 600. yow ak say famille daanaka boo boolee lépp sax ñaari junni bi mën nañ la ci delloo weccat waaye nga ne waraaj na doo ko fay. waaw dëgg la de moom de moo tax damay wax ma ne béykat yi parce que boo gisee ma ne la tey ba suñu borom dëkk mu ngi koy wax ci jumaa ji mooy bay ci xam ne amul moyen ba mu traité xam nga béykat lépp lu mu war a def ba mu traité la ko war a mën a préparé. su ko préparé wuree da koy dikkal fitna. te léegi bu jëkkee ba yëf yi nekk ci njëriñ Abdou Salam li ci xaw a doy waar mooy ku fay impôt de te doo mën a jël sa carré. tey boo jëkkee ba lëkk yi ñu ne Abdou Salam ñu ne sa carré bi kat ñetti saako la. saako bu ne ñaari junne la muy 30 000 da nga fay impôt bi da nga fay impôt bi junne. ak 30 000 muy 35 000. ki junne doon fay 35 000. waaw loolu day poser problème. waaw. d'accord. alaaji léegi ñu ñëw ci tolluwaay ñu ngi ci séebét bi wala ñu ngi ci cooroon li fi mu ne. waaw ñoo déedéet séebét gi def na tuuti maanaam waaw cooroon bi xaw ma ban ngeen cee wax ci cooroon bi mooy bi ñu jege taw. buy ceebo. non séebét daal man yaakaar naa ne fi lañ ne dégg naa ne gars yi ñu ne cooroon mooy bii bëgg taw. fi mu ne tool yi niñ mel ruuj mi bëri. li ñu ruuj bëri na wala daanaka jeex na. déedéet ruuj daanaka set na kay waaye Abdou Salam fu ne nii tey ma waxal la rek fu nawet bi toll fu ne nii ci suma takk ak li ma daan takk. ca terewut moo daan amin nag mooy fu ne nii daal nawet bi daal bu ñor xomm bi weer a ci des. pour mu ñor xomm. waaw weer a ci des. weer a ci des. waaw boo bëggee faru. demal ba la 15 fin. boo demee la 15 fin nga faru loolu moom bu ci yàlla ji tawee tax nawet bi ñor nag bu ci yàlla ji tawee nag boo mënee ñàkkaa ji moo gën. waaw nawet bi daal fi mu baaxee mooy le 25 fin jëm na le. foofu ba le premier fukki fan yooyu ci sulit. mënuñ ko ci ñàkk a dugal sa xarit bi El Hadj Keba Diagne daf daan wax ne man ngeen di farwaale sax gerte yi. boo ko jógee mu yàq ko de. El Hadj mu ngi jëm ci jeex wax dëgg yàlla li nga ci expliqué am solo trop El Hadj bu dee nag jamono yi yéen a ngi ci lan day gune yi dañuy. non jamono ji moom ci ruuj lañ ne ci ruuj. El Hadj ndax foofu da ngeen di ñàkku. waaw gune yaa ngi koy defal nii. jàpp ci cokeer yi. waaw gune yaa ko xaw ma ambiance lañ ci bëgg xaw ma yàpp lañ bëgg rek ni yow waaye gune yaa ngi waaw ma ne lu tax léegi ñu féetali ko gune yi rek te daan nga gis bu njëkk mag ñoo ko daan def mag maam féeta bees sax yuuxu génne ñàkku ñi dem jëkkër bu boobaa jawar ji dina xam mbandaari jawar jeeg fu mu man léeg-léeg ñu dékkil ko ñaari cokeer wala ñaari naat de loolu moom faa foog ne jënd ginaar ko gën a yomb de non du jënd ginaar nit ñi mën nañu jënd ginaar am nañ li ko jëndee waaye culture bi moo leen ci daan dugal culture bi moo leen ci daan dugal sa jabar toog soxna si toog dala xaar nga dem ñàkk ji ñëw béccil ko ñaari cokeer yoo xam ne ñu ngi sadar naaj waa nga ko jàpp wala ñaari naat waaye fi mu ne tracé Alañ Mbay gi galam datt yi rek ngeen fi nekkee loolu mooy wax ji maanaam fu ne tayal gi moo am léegi nit ñi dañoo tayal xam nga tracé Alañ Mbay gi mucc nañ ci ndax ñun moom daan nañ ñàkk defoon nañ li suñu wàll waaye bu ne léegi ñoo tayal gune yi koy gën da def santé boo ko seetloo gune yi pël yi laa koy gis ak booy bambara yi laa la gis ñu romb fii ñu ne mën a ñi la ñaan ñu ne mën a fañe ñàkk ji mais na ñàkkoon nga am ñu ne waa booy fan ñi ngeen ñàkk ji yow de xam naa fi ne boo demoon moom danañ jël guttam ndox topp la man nga fa ne su ma demoon du ma dikk ngaa la wax wala bañ maa jël yi surtout mu di faa ker yaa ngi fan nii allo yaa ngi fan nii allo réseau allo foo nekk nii allo lii réseau la mbokki débbi réew mi di wax rek na problème mu réseau la Alaaji allo oui kon di wax ne déggante bi moo neexul réseau bi daal nii la ko kaw gi ci dëkk yu bëri nii rek lay demee di wax rek mais li nga xam ne ñu ngi koy wax ci wàllu connexion bu seer bi nañ ci boole waale manque réseau gi nga xam ne mu ngi ci dëkk kaw yi Alaaji waaw réseau bi la problème mu réseau bi maa ngi koy wax nii sax saa témbe yaa ngi fan nii su ne nii de maa ngi siñ dëkk pour l'instant yaa ngi ci dàtt waaw bay ko naa ci dàtt pour réseau bi gën a maa ngi ci dëkk Fora d'accord Alaaji allo waaw duñu daaneel te waxuñ tamit ci càccum jur gi donte ne yéen côté bi ngeen nekkee bëriwul luñ ko fay dégg waaye ci côté Saalum bi ba jàpp Kajoor Bawal lu bëree bëri nit ñi daal amatuñ benn jàmm ndax seen jur gi surtout heure yi bu jotee séebét gii loo ciy wax waaw mais xanaa di ko ñaawlu trop parce que Abdou Salam sàcc moom moo li si njëben daan yaakaar naa moom ci gën a laa biir ndax man moom dama koy dénoncé fii moom dëgg la bëriwu fi de moom benn nit a fi mos a sàcc balaa ñu koy nandal nag sàcc na fi loo bëri waaye keroog dañ ko jàpp fi nit ñi abal parce que mujj gi am na ci ñoom boo waxee ñu ne Daaru Salaam
bi ngeen ko boo ko jàppee sàccee ñoom buñ la jàppee fañ lay rey ah. bi ngeen ko jàppee. boo ko jàppee fañ lay rey ndax man mii. maag suma benn tooma ku ñëw alaaji. mën naa wax ne ñun ñoo ko jàppoon. ndax nag Abdou Salam. man yàlla su ma defal loo xam ne maanaam man lu mu dugg fa dem ba jeex. keroog bi ma déggee ñu naan sàcc donte ko waaye benn maire laa fa mel ni bu fa ko yàlla na dogal la ma ñëw fëgg ne ma su ma yaay nee na nga ñëw dimbale ko am sàcc yi kii am ay 3 heures ci guddi. sàcc bi nag Gàmbi la dëkk ab Sarankule la bu fekkee mën naa wax tur bi. déet jartoon sax. waaw kon maa ngi jégalu. dégg nga léegi. moom waaye booba nag bu constaté sàcc na ma téeméeri béy si jàpp waaye si jamono joo yàggal du léegi de boobu amaguñ commission. léegi ñu topp ko ànd ak benn pël bi xam ne moo doon sàmm jur gi te ñu ko ci daan tuumal. alaaji waxal rek bul tudd bul tudd xeet gi. waaw d'accord waaw xam nga damay fàttali waaw ñu ànd ak benn waay kon bi xam ne da ko daan sàmm. léegi biñ demee ba ci dëkk ba itam. wax dëgg yàlla bi ko fekkee di guddi la. dañ fekk ba àgg ci buntu kër gi fekk dëkk bi am na ñu topp suñ kaw. ñun ñett ñoo àgg bi ñu àggee ñu taxaw gis ñu ne fii la bëri dugg ci kër gi. gaa yi ne duñ àgg boobu it xam naa ne ab dof laa rek. dégg nga gaa yi ne duñu àgg may leen man nag du ma topp saa ci fii du ma àgg léegi bi ma ñëwee ma dugg ci kër gi yurlu ci biir kër gi ci ruqu xaar ba gis ko waaye boobu ñoom ñu ngi tëdd xaw ma yëg nañ ma xaw ma yëguñ ko. ba ma gis ay béy ma xoote sàmm bi ñëw mu ne yii la. léegi nag ñu fëgg paa bi jóg ñu fëgg waa ji mu jóg ak yaram mu waaw après ci lañ wax fi nga xam ne dafa la bon baaxut mbokk yi biñ ko jàppee sax benn mbokkam moo daw ñëw jox ñu buum nañu xeew leen ko. léegi fekk biñ ko jàppee am na suñ benn doomi nijaay xaritam la xaritu borom dëkk bi la léegi borom dëkk bi lam ñuy wax danaa ñaan waaye su ma ñaanee bale bañ leen. léegi après ci lañ ñëw taxaw ko ci penc mi dëkk bi yëpp wër ñi léegi biñ ñaanee pour ñu bàyyi jox ñu sàcc bi. dégg nga gars yi ne déedéet nañ leen dimbale entre Gambie Sénégal ñu ne waa benn waaye léegi comme dañu ko tuumaal ñun dëkk bi léegi dañ koy yóbbu rek yéen ngeen topp suñu kaw bu ñu demee man ñun dañuy jàppale ko waaye xam nga gis nañ sàcc waaye wëcc nañ ko loolu kan mën a ko ñun daal noonu lañ nga xamante daal bañ jox ñu ko waaye daf leen daal nañ ko def moom duñ la ko wax. waaw. sàcc moom ba bukki bay du sàccati moom ndax keroog bañ ko bayee dem na hôpital lu ma weer ba mu fa bayee ko tuus la dem defi Banjul fu ne nii gaa yaa ngi doon wax ne moom su ma gisee dana dal suma may la waxu dëgg ñëw naa ba seen dëkk ma xàmmeeku ko ne ko kii du diw mu ne kay nax nga ma ne ko sanc ma ba ma ko ne sanc ma di mbay rek moom laa ko gis. fa la tëkkoon. waa déedéet nit ñi ñoo yaakaar ne la ma ko def dana ko xam dal suma kaw rek. waaye ñu ma ko ni moom du ma noonu ko nag may leen kii fi ñëwee du ma attaqué même suñu tëddee ci àll moom du ma attaqué. dégg naa tam nga junj ne booba dafa. waaye moom def nañ géej mucc ci man. dégg naa nga junj ne booba. moo tax fii nag commission la actuellement commission la. commission moom boo sàccee commission bi ñooy dem wëri. commission ku ne da ngay participer junne chaque année. yéen da ngeen def benn commission léegi def réunion def añ yu neex affaire ciisi yi ñu ne dëkk sangam ñoo ko aye ñu waxtaanaat ak am du loi yëpp loolu moo tax fii daal sàcc bi du yomb. commission yi bu ne ganaar boo ko fi sàccee bu ñu ko yëgoon alamaan bi 10 000 francs la. alaaji del si waatal ñi ci commission boobu nan la demee nan ngeen ko tëggee nan ngeen ko taxawalee pour ñeneen ñi ko bëgg a def. commission yooyu nan ngeen ko taxawalee nan la demee. commission yi benn lakkat moo ko taxawal comme duñ tudd kii. moom moo ko taxawal sensibiliser waa dëkk bi wër ci dëkk bi yëgal leen ko ku bëgg a bokk soo bëggee bokk ñu ne la dëkk sangam nangam ngeen di participer. waaw borom jur yi nangam ngeen di participer loolu daal lañ ko taxawalee. waaw ki ko jiite sax kanam mën nañ koy wax de yaakaar naa loolu. waaw. benn joolaa daal moo ko jiite woon moom it dafa doon ay kii yu leer. moom su la jàppee fa laay rendi. kooku moo amul négocier ma même fu ne nii tey suñ ko jàppee ñun dañ daan dem commission bi fu ne nii tey suñ déggee ñu ne sàcc nañ Abdou Salam. yow duwula ca dara ñoom ñooy def seen fere seen oto yëpp ñoo koy luyee. dem seeti dégg nga xam nga dafa am sàcc yu ci bokk moo tax ñoom fu sàcc ne xam nañ ko. bon léegi dañ dem ba lijjanti si man su ma nag man naa lay wax ci man. man su ma nag sàcc nañ ko fi lu mat 2 at. ma topp ko maa ngi ci oto bi waaye dama ko topp maa ko jàppal sama bopp parce que dama nekk ko di enquête ba gis ko moo gisee waa ji nag mu ne kañ ko jaay fekk jaay nañ ko 4 nit kiñ ko jaay nag Abdou Salam mi ko mujjee jënd moom nee na buñ ko balaa mu fay jógee ko fañ koy fay lam ci defoon. léegi nag ma dem jébal ko commission bi parce que booba dama naroon ne booba sax dafa am xam naa daanaka loolu daa jëre wax waaye en tout cas daal commission bi laa ko jébal mais damaa toog suma kër rek ñu indil ma kii bi ñu indil ma nayu suma kër nag la woon waaw nag la woon benn yëkk la woon
waaw yëkk bi sax mu jëlaat 600 000. jërëjëf. waaw maanaam fu ne dañ ko sàcc. boo mu ngi nekk Mbote. bon bañ ko sàcc boo sax xam naa ne waa ji nee na ñaar fukki junni juróom la ko jaayaan waaye boo nag mën naa am loolu. léegi nag bi ma ko toppee ba gétt ga la goo xam ne man waa ji dama ko dénkoon su ma nay moo fa newoon ci moom léegi nag mu yaakaar ne man dana ko jaay parce que boobu juddu na fa lu yàgg man demu fa. est-ce que mu yaakaar ne mën na koo jaay te naa mu ci benn bis nag ma dem fa. léegi bi ma fa demee après ma laaj ko nawi mu may layal li ma lay xaju sax ci waaye enquête bi ma ko def sax même fa jaaxal waa dëkk bi. Omar ak kàbbu ci kët la ñoom la rek tuddee tur bi. déedéet xam naa ni na émission waaye ni ko daal ko expliqué. d'accord bu waxee mu leer dafa reelu lool. mën naa ko def ba jàpp ko. ak sama bopp. d'accord. waaw d'accord jërëjëf Alaaji Mbaye ñu am mbégte bu baax di la dalal fii ci Demby Réew mi Alaaji Mbaye xaritu tafsir imam Alhaji Keba Diagne ñu nuyu mbokk ci Demby Réew mi yëpp Alaaji kaddu gi mujj lan la fi ñuy tàggatoo ci. waaw xanaa di sant di gërëm rek di gërëm waa Demby Réew mi ci la jéegul sax xam ne léegoo-léeg ñu ñuy yéex a dégg mais xat-xat yi la parce que xëy na bi loolu la ñuy ñaan tamit xat-xat yi jàmm la xam nga jamono bi maa ngi ne ci oto bi dafa mel ni moom laa ëppoon jot waaye léegi comme oto bi maa ngi ci yeneen action da ngaa retraité da ngaa màgget. waaw doo màggatuma moom defaguma ko ndax ba léegi maa gën a dëgër maam Birane màggatuma damay bañ a dem ba màggat bu ma demee ba màggat damay xalaku dama bëgg a def xam lenn lu ma taxawal balaa may màggat loolu tax ma gaaw a ba nit doo ko topp nit ko xam jeex tàkk loolu moo ma tax a ba de waaye jege moom màggat ñi ma mat bàyyi sax ñu ngi dawal waaw dama xam suma bopp rek ci tàggatoo bi. waaw baax na jërëjëf waaw ñu ngi sant di gërëm maam Birane ku sa morom moo la gën a nekk jàmbaar. waaw yow maam Birane faral dara jërëjëf. ok merci jërëjëf